newoon nga ma bëgg ma man ñuy su ma neexee sax appel di na ko nangami suur ngay dund. tey nag dañoo am benn gan bu mag muy gan Sëñ Dame Seck moom lañ invité tey ñu déglu ko. man sëñ daam am na ci ñoo xamante ni dama leen xool seen fan bu naree gàtt su ma neexee fàttu xel waa ñaan sama borom mu yokkil leen ma wax leen seeni sarax ñu def seeni sarax wallahi la sim dañuy dundaat. kon maa ngi leen di yëgal yéen ñi feebar di xalaat a dee wala yéen ñi am accident di xalaat a dee dem leen ci Sëñ Dame Seck mu yokkal leen seeni fan. Sëñ Dame ku garaaw la ku yéeme sax. man gërawuma damaa doy waar. man gërawuma damaa doy waar. man de reetaanu ma man de ñemewuma reetaan moom su fekkee yow mii di reetaan nii da ngay waaj a dee saa ma yóbbu la Sëñ Dame saa ma yóbbu la Sëñ Dame mu yokkal la say fan koo xam ne Sëñ Dame dafa yéeme de dafa doy waar sax. bu ma neexee sax man damaa seey defum ndox. man su ma neexee man damaa seey defum ndox am na turu yàlla yoo xam boo ko yëkkatee da ngay mujj def am ndox. sa xel lii ëpp na lu ëpp tuur man waxu ah maître yow mi ñeme da waxal yow mi nga xam ne yaa ñeme wax ah nit koo xam ne bu saa yu ko neexee bu soppaleegu ndox bu saa yu soppaleegu ndox Sëñ Dame loolu nan la mën a nekkee. li ma lay wax nii ñi miin tasawuf xam nañ li may wax am na ci nit ki fu mu egg roogi fi mu egg ci yàlla bu ko neexee day def seey def ndox bu am neexaat ko mu defaat génn bëx defaat nit. tu ma bàyyi muy taal Sénégal. Sëñ Dame mu ne nekk ndox ba mu yàgg nga ne bux nekkaan nit ah sëñ bi ah kon xanaa yow lépp ngay faj kon xanaa. daanaka koo xam ne amatuñ ci moom yaakaar bu ñëwee sëriñ daa ma rek la ko. silmaxa mën nga ko faj. fan yu néew nag laa lay may ay fan yu néew. waa Sëñ Dame loolu amul daanaka de fekkee mën nga ko rek waxal dañ la invité bi pour nga wax li nga mën ak li nga mënul fekkee mënoo ko rek waaw yan feebar ngay faj ban ak ban est-ce que mën ngaa faj sida. feebar bi leen gën a garaaw moo de sida te man sida dama koy faj maa ngi ak sirru bi man sida dama koy faj. tu ma bàyyi muy taal Sénégal. non Sëñ Dame foofu d'accord ma ak yow sida mel ni sida bi nga xam ne gars yi war nañ ay at lu koy faj mais mënuñ ko am ba léegi nii nga ne yow mën ngaa faj sida loolu nan la mën a nekkee. baatin la man takkitil man maa koy essayé takkitil fetal lu tàkk ñi ma koy liggéeyal dama leen a jox fetal ñu dóor bu tàkkee ñu yóbbu seen xaalis bu tàkkul nga soog ma faa baal saa xaalis. Sëñ Dame waa Sëñ Dame nañ ko njëkk a essayé ci yow ak tur bi ma tiire la ba xam ndax du tàkk ndax nu muy def Sëñ Dame. boo dóoree bal bi suuf lay def wala danaan kàcc wala mu def suuf. mais ñoom Sëñ Dame moo ko fi essayé. boo dóoree bal bi mu ne kàcc boobu mbaa du tàkk rek Sëñ Dame ah man de du ma ko essayé ku ñëwee nag ñëwal essayé tulu fatal Sëñ Dame loolu wóorul de. léegi nag loolu ñu bëgg a wax ne xam-xam amul xam-xam am na boo wutul émission bi dana yàqu xam-xam lu am la. tu ma bàyyi muy taal Sénégal duñ ko bàyyi muy yàq Sénégal. non maître toogal bul yàq suñu émission Sëñ Dame yaram yee tàng man sax damay jàpp benn jour buy faj ay rab ma indi sama caméra di filmer ba xam. boo filmer boo ñëwee fekk ma may faj nga filmer yow doo ñibbi. yow dégg laa ne yow xaw ma kan la ni déggate waaye yow dootuñu la déggate yow. Sëñ Dame bàyyi naa ko ñëwatuma maa bëggoon a ñëw filmer ci ñëwatuma léegi man kay taluma loolu man kay bëgg naa doxi sama soxla moom Sëñ Dame kay man sax dama tiit dama laa ragal sax man. soo ma fekkee fi may faje nga may filmer naan Sëñ Dame ngi nii moo faj di wag yi boo ko defee ma taal la. man kay taluma état Sëñ Dame man maa bëggoon a ñëw ñëwatuma Sëñ Dame ñëwatuma yow mi nga xam ne est-ce que nit nga sax man de loolu laay laaj Sëñ Dame yow nit nga wala doo nit wala yow nitu kese wala. boo bëggee dégg dëgg ma wax la ko tey man du ma nitu kese jinne yi ci jëm boppam ñoom ñoo naan ma tudde ma Ousmane Sonko jinne yi léeg-léeg ma tuubal jinne mu ne ma tudde ma Ousmane Sonko. Allahu akbar. Ousmane baa da ngeen xam ne ni nit ñi mel ci moom jinne yee ka raw. sama gars kon fii laay tàggoo ndeke kii lu mu wax yëpp mu ngi ak ay jinne ñaata jinne nga tuubal nga ne tuddee leen Ousmane Sonko mel ni
xaw ma nan laay def rek ba am ful caractère góor ñi ñu amee caractère nii. nañ waxtaan sérieusement nag sérieusement quoi nga wax ma li nekk ci yow quoi yow moom xam naa instant bii nii moom borom alal nga quoi war ngaa yor xaalis moom war ngaa yor xaalis de instant bii moom yor nga dëgg man tolloo naa guddi yoo xam ne ñaar fukk ak juróom damay ta nga xam ne benn mbuus bi xam nga mbuus ñaari jàppukaay la benn jàppukaay bu daggee rek daanaka damay am jafeñ-jafeñ nga xam ne dama koy fexee kii yaat ba mën a yor rek seetal lii kon moo tax oh ndeysaan Sëñ Dame moo ngi jooy oh su ma xamoon de dama la laaj question boobu moom Sëñ Dame noppil bul jooy waaye bul yàq émission bi waaye ñu coupé ko fii ko sama gars yi kon maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon suñu invité bi de moom tooloo na xol yi moom man sax maa ngi jooy nii maa ngi jooy de oh ndeysaan Sëñ Dame noppil lu metti yàggul metti woon na mais muñal rek muñal jaajëf sama gars yi xaw ma nan laay def rek ba am ful caractère góor ñi ñu amee caractère nii.